subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi munawwir absaari al-aarifiina bi nuuri al-maarifati wal yaqiin jaazibi azimati al-asraari al-muhaqqiqiina bi jazabaati al-qurbi wa tamkiin faati ahfaali xulubi al-muwahhidiina bi faatihati tawhiid wal fiqhi al-mubiin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala aalihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa zurriyaatihi wa sallama tasliman ayyuha almushaahiduun walmushaahidaat fi qanaati Ndiassane TV nusallimukum wa nuhanni'ukum bi haadihi sanna aljadida aam 1442 hijriya wa nasalu llaha taala an yajcalaha aaman jadidan mali'an bisihhati wassalaamati wal aafiya wa najina wa kasira alxayrat wa najina min kulli musibatin wa bala'in wa su'i alqada amin ya rabbal alamin allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokki jullit yi, mbokki réew mi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci at mu bees mi di atum jullit ren tombeek junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar di ñaan yàlla def ko at mu bees wante at mu bari xéewal at mu bari sutura at mu bari jàmm lépp lu ci yàlla def ci wërsëg ak xéewal ak jàmm ak sutura ñépp ñu bokk at mii di demit te dem ba pare yàlla boole ñu ci lépp loo xamante ni musiba la ak balaa yàlla yóbbaale ko ci at moom ba nga xamante ni lépp da cay ànd dem mbas mi xew ci réew mi xew ci àdduna bi yépp yàlla jeexal ko ci kartanam ak mbaaxam ci mbaaxuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di ñaan yàlla defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira di ñëw rek ci ay leeral yu ndaw waxante ni xëy na mbokki jullit yi ñoo ko sàkku woon ci ñun mu jëm ci at mu bees ñu naan ko atum jullit ñu naan ko atum hijriya ay leeral yu ndaw rek yoo xamante ni da cee xew muy ay événement lu mel ni bis bi ñu naan bisu Ashura xamante ni ay événement da cee xew yoo xam ne ay xadis ñëw na ci wér na wala wérul yàlla moo xam loolu wante ay événement yi mbégte xew na ci wante ay événement yi naqar tamit xew na ci. événement mbégte yi bokk na ci nee nañu ci la yàlla muccale woon ci la yàlla teeralee woon gaalu yontu yàlla Nuux sa dijji la ci la yàlla musalee woon yontu yàlla Muusa labal Firawna ca ndox ma ci la yàlla teggilee woon yontu yàlla Ayuba balaa gi. événement yooyu ci xewoon yontu yàlla Yaaqub ci la gisee woon ak Yuusuf ci la ay bëtam xippee woon. kon événement yooyu nekkoon événement yoo xamante ni diine da cee am ndam ñu musal ci ay nit ñu baax wante toroxal ci ay saay-saay. beneen bi nga xamante ni xew na ci te it muy événement bu naqar métti jullit ñépp mooy boom ak raaf gi ñu bëggoon a raaf néegu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy njabootam nga xamante ni keroog ci la noon yi taxawoon tamit pour bëgg leen a raaf ci àdduna loolu moo nekkoon seen pexe wante yàlla dogalul loolu muy Karbala ak la ca xew mu nekk loo xamante ni mitti na jullit ñëpp naqari na jullit ñëpp wante nag lu ci mënti am rek yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko jullit ñi nde moom bi muy dund diine ji amul problème wax yu baa ngi wàcc lu ñëw moom dina ko leeral. bi mu fi jógee diine ji yokk saay si dugg ci ku ci nekk am nooy déggee di profitoo di jaxase jullit ñi ci seen biir xel ba nga xamante ni jullit ñi dem nañu ba
àdduna moo leen itteel ak nguur wante nekkatul diine. ci la am ñu profitoo bëgg fi jëlee njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jaral leen ñu leen di rey te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni alxasan wal xusayn imaamaani qaama aw qaada. xasan ak xusayn lu mënti am seen ay njiit lañu. ay nit taxaw ci bis boobu noonu faagaagal muy jëf ju ñaaw, jëf ju salte, jëf joo xamante ni ba àddunay tukki histoire du ko fàtte, wante ba àddunay tukki jullit ñi duñ ko fàtte. wante nag loolu it noonu la ko yàlla bëggee, xëy na noonu la ko yàlla dogalee. ñi ko def nañ jëf ju ñaaw joo xamante ni mënuñu koo layal, wante nag du tee tamit dañuy continuer di dund, dañuy continuer tamit di nekk ci jàmm, bañ cee ëppal. kon tey ni ko chiite yi defee bis boobu bu jotee, Ashura bu jotee, ñu dajale Karbala di dagg seen bopp, di dóor seen bopp, di jooy, di ci mitidlu, loolu tamit dafa ëpp. loolu xuluwu la, te diina bëggul xuluwu, diina alwasatiya la. waaw ñi siy woor it dañ koo teg tamit nee nañu ci ay xadis yoo xamante ni xëy na rod na wér wérul yàlla moo xam wér ga, wante nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor na Ashura, woor na Tasua ni déwén su ma fi Ashura fekkee dinaa ko woor. loolu nag wér na wala wérul yàlla moo xam wér ga, wante événement yii nii am na ci ñu boom ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg leen a raaf ci àdduna ci soxor ak jëf ju bon. yal na yàlla fay ñi nga xamante ni ñoo def jëf jooju noonu waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ñun de duñu dañ di leen ñaanal ak rëbbug yàlla ba bis penc. waaw nde wax nañu ci xadis ni Fatimata Zahra radiyallahu anha bis penc ginnaaw bi mu dekkee war ci gileemug leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam imam Ali di ko ommat ba ñu ñëw ba ci pencu bi ñuy àttee jaam yi, moom Fatima dina gàddu yërey Xasan yërey Xuseyn ñëw teg ko ci kanamu attekaay bi ni yàlla atteel sama diggante ak ñi def lii sama doom ji. kon ñooñu ku ne war na leen a tiital, ku day ni Fatima Zahra bu demee ba àgg foofu noonu, kon ñooñu noonu def loolu def nañu lu ëpp, waruñu ko woon a def, ndax ñoom ñooy xeeratu naas, ñoom ñoo gën ci nit ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Xasan ak Xuseyn. wante lu mënti am bis bi bisu barkeelu la, bisu xéewal la, bisu ndokkalante la, wante tamit bis boo xamante ni tamit kon ni ko Sénégal di defee aada, tëgg, fecc, góor ñu sol yërey jigéen ñu sol yërey góor, ñu tëgg, fecc ni dañuy bëgg. loolu ay aada la, te sax day xaw a jige bidaa boo xamante ni ñi nga xamante ni boomoon nañu waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ni lii de bu ko suñuy maam fekke woon dinañu kontaan tey. keroog bi ñu leen reyee nee nañ am na Yazid nee na lii bu ko suñuy maam fekke woon dinañ kontaan. kon ñu bañ a def ni ñooñu, bañ a koo defee fànn boobu noonu dugal ci folklore, wante bisu jaamu yàlla la. ku ci mën a woor ku ci mën a sarxe nee nañ sax ci bisu Ashura sarxe ci leel ci raay ci boppu jirim, leel ci miskin ak yu baax yooyu, ak def ci ay ñaan da cee baax. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu qaddasallahu sirra mu ngi ciy wax ni bis boobu noonu bisu Ashura ku man mu julli ñeenti rakka bu nekk mu jàng ci Fatiha ak juróom fukki ixlaas. boo ko defee mel na ni yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi juróom fukki at yi jiitu ak bàkkaar yi juróom fukki at yi ci tege, te loolu jamono bi néew na nit dund ko. kon bisu ñaan la, bisu jaamu yàlla la, bisu ndokkalante la. ñaareel bi mooy da di at mu bees, ñu jeexal at dugg ci at. loolu nag bu amee am na lu war jullit ñi, mooy lan loo xamante ni tey jullit ñëpp dañ ko sàggane, mooy az-zakat. yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko xuz min amwaliha sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawataka sakanan lahum. waaw jëlal ci seen alal loo xamante ni mooy laabal alal ji, moo leen defar, ñu jël ko jox ko ñi ko moom. mu waxaat ci beneen aaya ni innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin ba aaya ba jeex. kon sarax boobu noonu dafa war a jénn
bokkul ak sarax bi nga xamante nit moo koy volontaire def ko, wante zakat la dafa bokk ci ponki diine. kon ni ñuy jullee woor dem Màkka noonu la ci zakat bokkee. te réew mi tey jullit ñi dañoo sàggane joxe azaka. tey Sénégal bu ñu doon xool ñaata milliardaire ñoo fi nekk, gox boo dem am na millionnaire am na milliardaire, te tey la ñàkk gën a bari. te zakat dafa bokk ci liy tàppe ay xol, parce que boo ko jénnee jox ko ki ko moom, jox ko li nga ko war a jox, mu jël ko def ko fi mu ko war a def, mën naa am déwén doo ko jox azaka, keneen nga koy jox. kon dafay dindi ak ñàkk. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam insisté woon na si lool ba bi muy jénn àdduna xare bi mu takkoon te Aboubacar yóbbu ko, bokk na ci xilaafa Aboubacar lépp li mu def mooy xeex ak ñi nga xamante ne dañoo murtad ak ñi bañoon a joxe azaka. kon nit bu bañee joxe azaka, jullit bu bañee joxe azaka, dañ ko war a imposer mu joxe ko. wante tey jullit ñi dañ ko sàggane, doo dégg sax borom xam-xam ñi wax ci, doo dégg sëriñ si wax ci, dañ ko sàggane bàyyi nit ñi ak lu leen neex. day gis koo xamante ne sax la mu waroon joxe azaka du ko joxe, da ciy jël rek benn somme jël ko joxe ko comme sarax, ni lii mooy sama azaka. te du noonu, azaka dafa am ay shurut, am waxtu, am ñu ko moom. loolu alalu yàlla la ci alal ji. kon na ko jullit ñi fonk, ñu ngi leen koy fàttali képp ku ko man, xam te loo xam te mat na nisaab nga jénne ko jox ko ci ko moom, te yàlla rek tax. su ko defee yàlla laabal sa alal ji mën a ñoŋ. kooku ñu ngi koy fàttali jullit ñëpp. ñetteel bi mooy gàddaay gi ci la diine amee ndam. nde yonent sallallahu alayhi wasallam dafa nekk Màkka fukki at ak ñett di def woote sirriyen ba bi gàddaay gu njëkk yi amee ñu dem Habasha, taxul affaire bi yaatu. mu jot ndigal pour jóge Màkka dem Madina, parce que fa la mbir mi mën a yaatoo. parce que Màkka boobu doy waar goo xamante kànge mi yéefar yi ñi gënoon a mag ñu nga fa, wax ñu noonu ñoom ñëpp nga fa. yàlla wax yi yonente bi nekkoon ne jóge Màkka dem Madina, parce que fii du fi doxee wante fële lay doxee. loolu bi mu matee mu jóge Màkka dem Madina, histoire andi na ci ay histoire yu bari. nee nañu ci Rabiul Awwal si la am, ñi ni ci fii wante lu manti am, comme que fii lañu jàpp ni fi la gàddaay gi matee, mooy ci weeru muharram. te muharram bokk ci ashhurul xurum, ay weer la yoo xamante ni inna iddata shuhuri indallahi isna ashara shahran. weer yi fukki weer la ak ñaar, wante dafa am lu naan ashhurul xurum. loolu arab yi sax xamoon nañ ko, dañ seet ñoom daawuñu ci xeex, daawuñu ci def dara. wante bi diina ñëwee tamit dafa ko gën a feddali ni ñeenti weer yi kat bu ci kenn xeex. bokk na ci rajabul fardi ak ñetti weer yi ñu jënd mooy zil qaada, zil hajja ak muharram, bi nga xamante ne ci la atu jullit ñi di commencé, mbee ci la atu jullit ñi jeex, muy zil hajja ci la ñuy defee aj gi. kon ñeenti weer yooyu ñooy ashhurul xurum. weer wi gàddaay gi am ci, kon ñu xam ni kon ci la diine amee ndam. ci weeru gàddaay gi ci la diine amee ndam, parce que ci la Aws ak Xasraj jàmmoo, ci la muhajirin ak ansaar nekk benn say, bokk ndey bokk baay. ñi amoon ñaari soxna ci ansaar fase benn bi jox ko ci muhajirin ñi amoon soxna. ñi amoon ñaari tool jël benn bi maye. ñu bokk seen lépp. kon bokk googu ñu bokkoo woon ak dendoo googu ñu dendoon, kon dañuy ñaan yàlla ne allahumma alif bayna qulubil muslimin kama allafta bayna al muhajirin wal ansaar. yàlla ni mu dendalee woon xolu muhajirin ak ansaar ni mu dendalee woon seen xol, yal na ko dendalee xolu jullit ñëpp fii mashaariqi al ardi wa magharibiha. fépp fu ñu mënta nekk ci kaw suuf, yàlla dendaat la xolu jullit ñi, tàppe ko def ko benn. nde ci événement bi ci la diine ñi amee ndam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla sëfe ko ci loxoy noon yi, yóbbu ko Madina, mu jóge Màkka nekk fa motali daawa bi ba li xew lépp xew ci. jullit ñi am doole, mën a taxawal ay xare ba daaneel état yéefar bi fi nekkoon, muy ay nit ñu bon. jullit ñi am beneen tànk, diine am beneen tànk bu bees, jullit ñi am ndam. yoon sallallahu alayhi wasallam am ndam,
loolu mooy dox di dox ñu koy jokkalante di ko jokkalante ba suñu jonn yàlla tey. kon bis bi dafa tënk ay événements yu baree bari kon dañuy ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjantelu tamxarit at mu ñu musa dugg rek at mi yal na si gën a neex lépp lu mu àndaale si xéewal ak barke ak sutura yal nañ ko yàlla defal lépp lu si nekk ci musiba ak balaa yal nañ ko yàlla nëbb ko jullit ñëpp nëbb ko àdduna bi yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira allahumma alif bayna qulubil muslimin kama alafta bayna al muhajirin wal ansar wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah